feddali seen i pas-pas gën a góorgóorlu te xam ne mbirum Serigne Touba moom ëpp na di dellu gannaaw te liy wér te wër mooy lii moom tàmbali na te day fas yéene jëm kanam yéen ñi ko tàmbali nag yàlla na leen yàlla def ngeen di ñu ko war a jëmale kanam fekk koy at yu bari te at mu ne man yi yokk wasaayil yi nga xam ne mooy tax mu mën a am itam yokk maanaam li koy mën a tax a am yokk li koy mën a tax a ñëwit gën a jàppandi gis ngeen it tawfeex gi nga xam ne moom la ci suñu borom def ci bi mu ñëwee mbooleem fu waroon a am jafe-jafe bañ fa eggee fekk nañ mu nooy nepp loolu bu dee amee lenn lu muy tegtale day wane ne jëf jii kat kii tax ñu di ko jëf nangu na ko ndax Serigne Touba moom lépp lu mu nangu ak yomb rek a cay topp waaye ak jafe du ci amati li nooyal terrain bi ba foo egsi mu waroon a dëgër boo egsee fekk mu nooy nepp fu mu waroon a jafee boo egsee fekk mu yomb lool fu mu waroon a tàngee boo egsee fekk mu sedd mooy xam le ne Serigne Touba nangu na liggéey bi jëf nag boo ko dee jëf ko ci xol bu sell jëme ko ci sunu borom tabaraka wa taala jaare ko ci Serigne Touba am ay firnde yu la wan ne liggéey bi Serigne Touba nangu na ko sa xol war na caa dal sa xel war na caa dal sa xol war na caa sedd waaye war naa doon itam ab soññ ci yow bu ëllëgee nga gën a góorgóorlu te xam ne liggéey bi Serigne Touba kat pertement amu ci bénéfice bu àdduna la bénéfice bu àllaaxira la ci la teraangay àdduna nekk ci la teraangay àllaaxira nekk kon nag yàlla na leen yàlla jàppale waaye jàppandal leen itam lii tax lii ñu mën ko at mu ne ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye nag di sant Serigne Assane mi nga xam ne moo coordonné liggéey bi ndax wax dëgg yàlla man ba barki démb rek yàlla dogal na woo na ma ca fekk ñu nekk ci jamonoy aj yàlla baaxe woon ma bokkoon ci ñu aji foofu sax woo na ma fa di waxtaan ak man ci lu jëm ci liggéey bi kon nag mel na ni yitteem moom waxtu wu ne mooy liggéey bi ku dégg bëccëg waxtu wu ne woote na ko fii téléphone mi ngi may woo mi ngi woo Siñaafe mi ngi woo Sëriñ Maamun mi kon ku mu war a jokkal mi ngi jokk ak yow lu ko war ci diisoo it mi ngi diisoo ko mi ngi koy def ci liggéey bi mel na ne làmbatuwu ci dara waaye di beral nag cant itam sunu mbokk mi di sunu rakk Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo ñëwoon fa yéen ba mu fa ñëwee teew fa jëmmi mbooleem kilifaam yi nga xam ne moom ñoom la fi bàyyi teew fa itam jëmmi mbooleem ñi nga xam ne ñun la seqal liggéey bi te mati ko sakkit nag ndax ba mu ñëwee it xam na liggéey bépp mën naa dox itam ba egsi leeral lam doon dox waaye taxul mu def ko dafa toog foofa di ànd ak Serigne Assane di jokkoowaat ak noonu fii waxtu wu ne te su toogoon wëyal liggéey bi itam bu ko dikkee du li muy jokkoo ak ñun du dolli dara ci rafetaayu liggéeyam waaye nag noonu la baaxoo doxee nit la koo xam ne waxtu wu ne la ko war da cay ne waaye da ciy diisoo itam ak ñam ko war a diisool waaw ab tukki metti na lool dagg sa billet dem war a dox sa yitte la ëpp ci sa temps nga dagg ko def ko ci delloo ko ci sëriñ bi loolu itam lu jafe la kon nag moom su ko defee dana laaj sëriñ bu ñëwee ba fii ci kanam ñun ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi ak kanamu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk suñu njiit ci liggéey bi ñu seeral ko ak cant bu baax a baax di ñaan suñu borom moom itam dëgëral ko yokk kattanam taw féexal ko itam ci liggéey bi ba mu am ci lu kawe njortam mboolem loo xam ne nuru na lu mu ko gàllankoor ci doxinu àdduna it ca aw yoonam yàlla na ci am njariñ lu ëpp lam doon séntu ca loola te séntu nañ yaakaar nañ ko ci ndax Sëñ Tuubaa rek a tax mu di ko def waaw nii nga xam ne yéen ñi daan bàyyi seen liggéey di wër di laaj Sëñ Tuubaa rek a taxoon ngeen di ko def te ñu am njortu rafet ne Sëriñ Tuubaa dañ leen fayal boppam noonu it lañ amee njortu ci rafet ci moom ne moom itam bokk na ci loolu Sëriñ Tuubaa dana ko ci fayal boppam kon daal cant moom mënut a weesu cant lii moo doon kàddu yi nga xam ne yóbbante woon nañu ko ma di ko wax ci turu Sëriñ Afia ak Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne moom lañ seqal liggéey bi Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Mutalib mi nga xam ne mooy secrétaire général daayira bi waroon a teew ak ñun ñi nga xam ne itam ñoo bokk ci bureau bi di membre fondateur yëpp ak mboolem membre yi nga xam ne ñoo bokk ci daayira bi di sant itam nag suñu kilifa gi toog di Sëriñ Modou Mamoun ndax moom it amul guddi amul bëccëg amul naaj tàng waxtu soxla rek lu jëm ci liggéey bi ak lu mu mën a doon dana ca dox wax ca jëf ca ba sotti nañ ko bëgg waaye itam ñu ngi leen koy seeral baax ku am disponibilité la ci ittey taalibe yëpp waaye rawatina nag ci liggéey bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daf koo dénk
ngeen ñaanalal nu ko moom itam suñu borom yokk kattanam ba li mag ñi yaakaar ci moom ba tax ñu tànn ko ci biir liggéey bi dénk ko te liggéey bi du doon liggéey boo xam ne xam ngeen ne du ko jot dénk ko yaakaar jañ am ci moom ba tax ñu dénk ko suñu borom jàppale ko ba mën ko àggale fa mu ko bëgg a àggale loolu mooy kàddu yi ñu bëggoon a sànni ñu ngi jégalu ñëpp di bala wax ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoom mbooloo mi toog nañu foofu ci jumaa ji ni ngeen ko gisee ci la Serigne Fallilou Mbacké Mourtada mi ñu àndaloon demoon ci Serigne Cheikh Jëmb Fall waaye ànd ak moom dem ci xalif général des Mourides moom itam ñëw na ci biir jumaa ji ngir nemmeeku bagage yi nga xamante ni bii moom la bokki taalibe yi jële Espagne di liggéey boobu nga xamante ni bii Serigne Assane Diop moo ko jiite te ànd ko ak daayira Muxaddamatul Xidma bi yore jumaa ji kon ni ngeen ko gisee Serigne Fallou ñëw na ngir xool li nga xamante ni bii mooy bagage yi sëñ bi nag bi mu ñëwee ay kaddu yu baree bari jib na fa bokk na ci Serigne Assane Diop mii jëwriñ ji yore liggéey bi dajale li jëm si ci jumaa ji ak bokki taalibe yëkkati nañu fa ay kaddu bi ñu noppee itam nag Serigne Cheikhouna Mbacké mi nga xamante ni bii mooy jëwriñu Espagne moom itam yëkkati na fa ay kaddu. digal ñu xamal nañu ne dañu soxla liggéey boobu mu jiitu si bala ngeen a ñëw sëñ Assane boobee lañ jël liggéey bi jokkoo ak sëñ Fallou mu jox na ci ndigal xamal nañu ne sunu kilifa mi ngi fi Cheikh Mountakha bu liggéey bi egsee nañ ko teg ci loxoom noonu itam lañ defee liggéey bi sëñ Mountakha ñëwal boppam ci jumaa ji jébbal ko sëñ Modou Mamoun ak ñi nga xam ne ñooy war a liggéey bi ci biir jumaa ji fekk nañ fi sëñ Abdou Lahad Bousso boobee itam noonu rek lañ ko mas di liggéeyee kon sëñ Fallou ñun ñëpp ñoo ngi nekk ci ginnaawam suñuy kàddu sax daanaka jërul muy bari ndax bu sëñ Fallou teewee rek ñëpp teew na ñu jébal ko sëñ Fallou liggéey bi mu jébalal na ko sëñ Touba jërëjëf. kenn ku ne rek def see war a góorgóorlu ndax loo xam ne lii moom boo ko defee sa aajo dana faju li ngay sàkku da nga ko am loolu it moom lu am solo la waxuñu ko rek sëñ Touba ko waxal boppam moo wax ne waq di xawaay jël seen daamoo fii xidmati wa abdoulaye marama suñu borom yàlla na nga faj aajo ñi nga xam ne sax nañ ci di ma liggéeyal yàlla na nga leen may itam la ñuy sàkku loolu rek nag mooy li nga am solo li ñuy def daal mooy di leen gën a soññ bu baax a baax ñu gën a góorgóorlu te yaakaar naa ne taalibe yi yëpp seen yitte nekk na ci liggéeyal sëñ Tuubaa waxuma la nag liggéey jëm ci jumaay boppam ji moom daal nañu ñaan daal suñu borom gën noo dimbale gën noo yokk taalibe yi jafe-jafe yi nekk ci àll bi suñu borom dimbale nu ba jafe-jafe yooyu suñu borom def ko muy ay jàppale ndax ñun moom xam nañu bu wér a wér jafe-jafe yi fi nekk loolu moom kenn waxuñu ko noo ko gisal suñu bopp ñuy ñaan nag ci barke Sëñ Tuubaa suñu borom def ko ay jàppale rek jërë ngeen jëf. di leen siyaare di balwaq di leen gërëm itam ndax ñun sunu kaddu yëpp dafa laxasu ci kaddu sëñ Falloum sëñ Mourtala mi ndax booy ba ma ne sëñ Falloum sëñ Mourtala diirub ñuy ànd ci sëñ Abdou Lahad lañ ko daa fekk di ànd moom dem Dër Wahab ci Soxna May kon lu ñuy wax rek moom moo ñu ko gën a xam ndax diirub ñaar fukkaat wala jëm ñaar fukkaat ak juróom ñuy ànd bis bu waxtu bis bi jël see biir rek dañuy ànd ak sëñ Fallu ci sëñ Fallu lañu kii ba tey jii ci lañ ko gën a rafete yàlla na yàgg ci daal Seexul Xaddim ñu dina ko delloo ko joxati suñu loxo nekk ci gannaawam nag nañ nga xam moom lañ nekk moom ci gannaawam ca démb ba tey nag ci daal Moustapha àll bi nag comme lim ko wax noonu la méttee fatuwaar kàlla ñi ñaan ci yàlla yonte bi ci barke bis bi lépp lu ci waayam ci jafe-jafe yàlla na ko saabaram tegg ci dara Seexul Xaddim ñu gën a nekk nag laxasuwaat tey lañ gën a laxasuwaat nag nekk ca gannaaw nekk sa gannaaw yow mi ak li nga xam ne ni noonu la ko Seex Muntaxa waxe ñu koy dégg ci àll bi ba tey jii di gërëm itam njaboot gi nga xam ne moo nekk Canada ak Espagne gi yëpp bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ benn dëkk nag fatuwaar kàlla nga xam ne noonu la ñuy jiitoo ñu nekk seen gannaaw tey lañ gën a ñoom nekkat seen gannaaw di déglu ndigal rek nun ndigal rek moom la ñu am moom lañ fas yéene di ko topp ba keroog ñu laala suñu ndeyjoor bi am ñu loolu yor Seexul Xaddim am ñu loolu njaboot gi itam fatuwaar kàlla ñu ngi sant ñëpp nag. man nag dama cee xam lu bëree bëri ndax sëriñ Afi Bousso imam
sëñ Abdou Lahad Bousso mi nga xam ne mooy secrétaire général bi sëñ Afia waroon naa teew waaye dafa wax ne bu sëñ Abdou Lahad teewee ak kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jumaa ji bi ma demee tukki dañ maa yabaloon ngir ma dem jaajëfal leen ndax liggéey boo xam ne yàgg nañ ko indi ci yow lu mat fukki at ak nangam nga di ko ànd ak ñoom di ko indi ci jumaa ji muy lu yàgg-yàgg ma demoon nag ngir jaajëfal leen jaajëfal googu nag yokk liggéey bi bu baax a baax a baax a baax ba ñoo boole woon ak sëñ Muntaxa ne ñu mooy seen jëwrin moo tax bagage yi ñëw ñu dem ci moom ci turam lañ ko dugal mu ñëw te bagage yi ñëwee ba fii mu ñëw ci jumaa ji seere liggéey bi sant leen ay cant yoo xam ne yaakaar naa su kaset bi génnee ba ngeen seetaan ko da ngeen gis xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa am na njariñ ndax waxeem ca wax rëy na lool kon nag ñi ngi sant ci loolu bu baax a baax a baax a baax ci turu kilifa yi di xam ne oto bii li taxoon ñu waxtaanoon ci ak mbokki talibé yi ndax bañ demee di yaatal it dañ leen doon gën a yaatal liggéey bi maanaam jàpp ci ni mu amee solo ñu xam ne fii am na ay bagages yu ñuy soxla am na ay mag ñu fi nekk yoo xam ne léeg-léeg noddukat yi seen kër sori na te duñu am lu leen yóbbu loola biñ ko déggee ci seen nopp moo taxoon ñu joxe oto bi ñëw biñ ko déggee ñu seet amuñ beneen yitte bu dul oto bi ñëw ngir jumaa ji jariñoo ko incha allah teg nañ ko ci suñu loxo jot nañ ci liggéeyal Sëñ Tuubaa moo tax ñu teg ko fi dana fi nekk di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci jumaa ji ki ko joxe woon tamit ak ñi nga xam ne ñoo participé ba mu ñëw Sëñ Tuubaa fay leen ci lu kawe njort ndax it xam ngeen ne fii moom déjà doonul fu ñuy làmbatu Sëñ Tuubaa moo waxoon ne ku ci feeñ dootoo réer ku ci réer dootoo feeñ loolu néewaana fu mu ko wax ci ak tëkkoo kon nag ñi ngi soññ mbokki taalibe yëpp di leen fàttali it ne leen liggéey bi yëpp jot nañ ci waaye ñi ngi gën a soññee ndax dañ koy fàttali toujours ay machines yu bëree bëri lañ bëgg ndax li wër jumaa ji yaatu na biir perron bi gis ngeen lépp ay perron la te gis ngeen fu mu toll mi ngi tilim bëgg nañ daal guddi gu jot suñu amoon machine yu doy danañ raxas li wër fépp te loolu machine bu ñu yéeg di dawal moo ko mën kon ñi ngi soññ mbokki taalibe yëpp te xam ne ñu ngi koy indi fu mat a indi Sëñ Muntaxa wax na ko jëf day yaakaar fii fu ko fi gën a yaakaar amut fu fi gën a yaakaar dugal fi sab dërëm fii ci jumaay Sëriñ Tuubaa Sëñ Muntaxa nee na foofu amut kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci turu kilifa yi di beral cant bu baax Sëriñ Assane Diop ak Sëñ Baye Fall Diagne mii ak Sëriñ Modou Mbuub ñooñu it ay jàmbaar lañ ñu yàgg yoo xam ne dañuy laxasaay di dugg ci taalibe yi Alaaji Abdou Ndiaye mii moo leen di yabal mooy seen kilifa dem naa fa fekk naa ko Sëñ Ngañ Kama moomu ñoom ko am pëseef la moom it dafay ñëwoon léegi ñooñu ñëpp ñu ngi leen di gërëm ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen dëkk yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax di leen soññ bàyyiwuñ kenn leen di jéggulu bu baax a baax di wax ne yéen mbokki taalibe yi nga xamante ne yéen a nekk ci Espagne ak àdduna bi yëpp te gis liggéey bii nga xamante ne ñoo ngi ko ànd ak jëwriñ Serigne Assane Diop yàlla tawféexal nanu ba agsi nañ Touba jébbale liggéey bi ñoo ngi nii taxaw ak daayira Muxaddamatul Xidma Cheikh Abdou Lahad Bousso moo taxaw ak nun nii ñëwoon ci réew mu doon ngërëm lay doon ndax liggéey bi moom comme ni ma ko daan faral di waxee rek yàlla dogal nag ren jii li sëñ Modou Mamoun wax ñun dégg nañ ko ndax nee na sëñ Assane am ngeen tawféex ndax da ngeen daan yónnee ab liggéey ñu bu ngeen masaan liggéey ba liggéey bi noppi bu ngeen ko masaan indi dañuy màggal ba noppi door ciy liggéey ren nag yàlla dafa dogal ñu liggéey ci bi màggal gi daataa jub si fas yéene cee liggéeyaat buñ màggalee ba noppi kon loolu ñaari tawféex la ci biir liggéey bi noo ngi sant daal mboolem ku ñu àndaloon liggéey bi te nekk ci biir Espagne ak àdduna bépp nag te it ñuy soññee nag ndax li sëñ Abdou Lahad wax dégg nañ ko liggéey la boo xam ne dafa war a yaatu ndax liñ ci war a soxla ci wàllu matériel ci wàllu bale yi wàllu saabu yi wàllu machine yi maanaam dañ cee war a am lu doy kon nag ñoo ngi soññi ñëpp di jiital nag ci cant gee ngërëm li ki nga xam ne mooy président fédération Espagne muy Serigne Cheikhouna Mbacké yàlla dogal na bi ñu nga xamante ñoo ngi takk laxasaay gi di nekk ci liggéey bi di ànd ak sëñ Baye Fall Diagne ak sëñ Mouhamadou Mboub ak sëñ Baye Ibrahima Lo mii ci moom lañ njëkk a jaarale maanaam liggéey bi ci ay diisoo mu jël kàddoom soññee ci président daayira yi nga xam ne moom la nekkal ci Espagne ba kenn ku ci ne liggéey bi agsi na ci yow kon nag ñoo ngi dolli di soññewaat ñëpp nag bàyyi woon kenn li fi nga xam ne tamit maanaam mooy liñ ci waroon a wax li ci ëpp Serigne Alaaji Abdou Ndiaye mi nga xam mooy président fédération Îles Canaries di suñu jëwriñ taxaw na fii ak Cheikh Fallou Mbacké moom Cheikh Mamadou Mourtala wax ko waxite njariñu liggéey bi soññee tawfeexu liggéey bi nag moom ci laay ñëwaat man ndax tawfeexu liggéey bi sëñ Muntaxa wax na ko fii ci ron sorol bi sëñ Makhtar Bousso dafa toog fii ne liggéey bii de sëñ Touba gërëm na ko dellul leen ma ci sëñ Alaaji Baara su ngeen eggee ngeen ne ko bu ko sëñ Touba gërëmutoon du egsi loolu sëñ Makhtar Bousso wax nañu ko fii liggéey ba ca toppaat biñu egsee sëñ Modou Mamoun xamal na ma sëñ Assane
nañ ànd ñu dem ba ci biir xabru sëñ Touba bi ma jëbbal sëñ Touba wan ko seen liggéey bi ñu def loolu. kon ñu dellu siwaat ci gërëm gi sëñ Touba gërëm liggéey bi moo waral jëmm ji ñu dawale ko Espagne ànd ak moom ci yoonu suuf yi ba egsi fii ci buntu kër ci buntu jumaay Seexul Xaddim ji kon muy liggéey boo xam ne ñun ñëpp rafet nañ jortu ne liggéey bi sëñ Touba gërëm na ko. kon kàddu yi lu mu gën a gàtt rek moo ci gën ñi nga xamante ne tam ñooñu fi teewaloon bi liggéey bi xaaj bi njëkk a ñëw ci liggéey bi sëñ Mouhamadou Habib Diop mi ngi fi nii moog sëñ Ablaat Bousso ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ñooñu fi teewaloon jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekkoon Espagne sëñ Adi Touré ak sëñ Cheikh Gueye ak ñi nga xam ne tamit maanaam bu ñu limee dañuy am loo xam ne dana am ci ñu ci bàyyi waaye ñi nga xam ne ñooñu fi teewaloon teewal fi waa Espagne jël liggéey bi jébal ko Cheikh Mountakha ci xaaj bu njëkk bi ñooñu ñëpp itam ñoo fi teewaloon waa Espagne gépp kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tey ñaan nag ci barke sëñ Touba jëf ji képp ku ci jëf yal na yàlla maanaam fay la sa jëf joojee képp ku am yéene jëf ci itam yal na yàlla mottalil sa yéene ba ne nga ko bëgg nga amee ko noonu kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ñu jox sëñ Modou sëñ Baye Fall Diagne. jërëjëf borom Touba jaaraama maam Cheikh Fall li mat a wax lépp wax nan ko moom xanaa li ñuy def rek mooy sant ak gën a feddali sunu laxasaay tey ñaan Cheikh Sidi Mokhtar mi fi nekkal borom Touba yàgg fi lool te wér te Serigne Mamoun mi jiite liggéey bi mook daayira bi ñoom it yàgg fi lool te wér ak ñun ñii ñëpp murit yëpp yàlla na sax ci ndigal te jekku ko gannaaw li ñu waroon a wax lépp wax nan ko moom nanu sant te delluwaat feddali sunu laxasaay te xam ne sëñ Modou Aminta Fall da daan wax ne soo jébbalee sab liggéey ba ñu ne la jërëjëf na nga mel ni kuy doog a door melal ni mosoo def dara kon nag fii nu toll nan mel ni mosunoo def dara dañuy door a tàmbali ndax liggéey bii kat liggéey bu yaatu la te muriti Sëriñ Tuubaa rek ko war a liggéey machine yii daa war a bari lool oto yii daa war a bari lool saabu yi dafa war a bari lool bale yi daa war a bari lool télésurveillance jumaa ji dafa war a am defar ay vidéo yoo xamante ne day wër jumaa ji ku fi dugg ñu xam ko ku fi génn ñu xam ko te loolu yi lépp murit yee ko war a def kon lañ daan wax rek la ñuy wax muy 5 continents yi la ñuy woo Afrique Europe Amérique Asie Océanie na murit yëpp feddaliwaat seenu laxasaay te ñuy ñaan ci barkeb Serigne Touba doole maam Cheikh Rafal mu dimbali nu sax ci ndigal jekk ko wér am wërsëg wu yaatu Sëñ Touba liggéey loonu nu def ko ci liggéeyam bii te yàlla na nu bokk ci ngërëmi Serigne Touba yu kawe yi ci barkeb maam Cheikh Rafal suñu taalibe Serigne bi téyel nu ko ci barkeb Sëñ Bamba jërë ngeen. Fallou Mourtada ñëw na ci jumaa ji xool na bagage yi dégg ngeen kaddu yi fa jib bokk na ci kaddu Serigne Assane Diop bi mu xoolee bagage yi ba noppi nag ci la Serigne bi dellu bi Serigne bi delloo nag Serigne Cheikhouna Mbacké mi jiite fédération daayira Espagne yi yëkkati na fa ay kaddu ñu teewlu ko. wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi yëpp rawatina ñi féete Espagne di fa liggéeye ñu ngi sant yàlla bu baax ci ñaari bis muy bisub màggal gu tedd gi ñu génn ak bis bu tedd bi ñu teewe di ànd ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi di siyaare Serigne Touba Serigne Cheikh Sidil Mokhtar ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan fekke ko ay ati at ci barke Serigne Touba ginnaaw loolu itam ñu ngi dellu di sant bu baax Serigne bi ci dalal gi ñu dalal ak yaatal gi ak bégooñu ñoo ngi ciy sant ñoo ngi koy sant di ko gërëm di sant Serigne Fallou moom Cheikh Mouhamadul Mourtala ci yitte jim ñu may ak yëg gi ak taxaw gi ba mbir mi demee nii ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi te taxaw ko ñu ngi sant itam mbokki jullit yi nga xam te ñoo nekk Espagne yëpp ak mbokki taalibe yi ci taxaw giñ taxaw ci liggéeyal Serigne Touba bokk ko ànd ko ak ñun tañ doy leen bañ ànd ci ak ñun luñ ci dégg ci man nañ xam ne du ci man ci ñoom la ñoo ma jàppale nekk ci sama ginnaaw doyloo ma ba tax liggéey bi egsi fii kon cant gi ak ngërëm li lépp nañ xam ne mbokki jullit yi nekk Espagne ak mbokki taalibe yi ñoo ko moom ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan suñu borom dolli leen ndimbal tawfeex saahiran wa baatinan ci barke borom Touba ginnaaw loolu itam
ñoo ngi dellu di sant waa daayira Muqaddimatul Xidma bi nga xamante ni ñooy saytu mbiri jumaa ji ndax ñoom day suñ borom baaxe na leen ñu am liggéey bu rëy muy taxawu jumaay Serigne Touba ji loolu itam bañ ko defee seen nag yaatal tax nañu boole ci waa Espagne gi suñu jàpp ci liggéey bi loola ñoo ngi leen ci sant di leen gërëm ndax xam nañ ni jumaay Touba ji Serigne Fall waxoon na ci wax ju rëy ci képp ku ci feeñ kon ku la boole ci liggéeyu jumaa ji war nga koo sant gërëm ko te xam ne defal na la tawfeex ak saahiran wa baatinan ginnaaw itam liggéey boobu yi ñoo ngi ciy sant Serigne Assane Diop mu nekk Gran Canaria ci di fa saytu liggéey boobu ci île yi nga xamante ni moo nekk Gran Canaria yëpp juróom-ñaari île yi di ko fa saytu ba boole woon ci waa Palma ak waa Sevilla waaye itam damaa bëgg ku dégg sama kàddu te nekk biir Espagne daayira boo mën a nekk ak foofi mën a nekk lu dëkk ba ndaw nga dugal ci sa loxo jàpp ci bu ngeen amee mbokkum taalibe mu war a mën a walanteeru di laaj li nga xamante ni moo jëm ci liggéey jumaa ji di setal jumaa ji ak lu demee ni wàllu ndogu yi ak liggéey boo xamante ne nii waa jumaa ji sàkku nañ ko ci ñun ca Espagne ñu jàppale leen ci suñ kem kàttan te ñaan suñ borom yaatal ko ba mu doon lu rëy loo kawe suñ njort ñoo ngi joxe ndigal li ci fu fi ab taalibe nekk ci daayira liggéeyul Serigne Touba waaye nag liggéeyul Serigne Touba moom yaatu na lool waaye jumaa ji moom mooy ndigal li nga xam ne moom la fi Serigne Touba bàyyi woon ci ñu defal ko fi ginnaawam suñ borom dogal na ñu liggéey ko ba mu àgg la ca des di liggéey te mooy saytu ko ba muy sell mel na mu war a mel muy liggéey boo xam ni moom day continuer di wéy waxtu wu ne kon suñ borom baaxe ñu ba liggéey boobu ñu boole ñu ci kon nañ ci góorgóorlu bu baax te jàpp ci lu ñu man ngir xam ni kat ñañu ca boole dañoo dimbale defal ñu tawfeex rek moo tax ñu boole ñu ci kon loolu mooy ndigal li ci wàllu liggéey boobu ñun nag ñu ngi dellu di sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp itam na mbooleem mbokkum taalibe moo xamante ni da ngaa féete Espagne di liggéey ak mbokkum jullit ñu ngi lay jégglu di la xam ne doomu aadama moom du mat waaye nag li ñu gënaloon de mooy lépp lu leen séntu ci ñun ngeen gis ko ci barke borom Touba ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan suñ borom dolli ñoo dimbale alhamdulilahi rabil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. taalibe yi bàyyi ko Espagne waaye ci teewaayu daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xamante ni bii ràññee nañ ci Serigne Abdou Lahad Bousso Thierno ak Serigne Abdou Lahad Bousso Makhtar ñu lëkkaloo ak Serigne Assane Diop ca Espagne ak bokki taalibe yi nekk Espagne ngir di dajale li nga xamante ni bii mooy seetal jumaay Serigne Touba ji. mbokk yi ñu doon seetaan lii rek la ñu leen indiloon ci fédération daayira yi nekk Espagne xam ngeen ni at mu jot bu ñu ñëwee màggal ba noppi ci la ñuy jébbale seenu liggéey kon ni ma leen ko waxee woon ci tàmbali bi ànd nañu ak yéen ca fa ñu ko dooree kër Serigne Falilou Mbacké Mourtada waaye ànd nañu ak yéen ca kër xalif général des Baye Fall Serigne Cheikh Jëmb Fall ba ñu fa jógee ànd nañu ak yéen ci kër xalif général des Mourides ba ñu fa jógee ànd nañu ak yéen ci jumaay Serigne Touba ji ak Serigne Mountakha Mbacké ak bagage yi nga xamante ni bii mbokki taalibe yi nekk Espagne ci njiitul Serigne Assane Diop dajale nañu ko indi ko muy liggéey boo xamante ni bii noo ngi ñaan ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba yal na leen ko nungul ñi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm jërë ngeen jëf